peintre, le roi de la peinture. ISBP, Institut Sénégalais de la Boulangerie-Pâtisserie. Diva Shop Couture, la beauté s'allie avec le naturel. Héritage Couture, créateur de rêves. Pindista Soft et Beauté Exquise, Nyon Ndimaye, c'est une série Ndiabar. L'ISBP, Institut Sénégalais de la Boulangerie et Pâtisserie par excellence, délivre des formations diplômantes à tout corps de métier. Une équipe professionnelle vous y attend pour partager avec vous les innovations techniques et créatives de la boulangerie-pâtisserie. L'équipe d'ISBP vous offre des connaissances théoriques et pratiques, sanctionnées d'un diplôme certifié. Une école aux normes internationales, dotée de matériel dernière génération. Des formations qui vous permettent d'insérer immédiatement le monde professionnel et ce, pour transmettre la passion du métier. Apprenez maintenant, travaillez maintenant. De l'élégance à l'état pur, des coupes sur mesure à la perfection, Héritage Couture, l'héritage de la mode sénégalaise. Pour vos tenues de cérémonie, vos tenues de soirée et autres, une seule adresse, showroom Héritage Couture à la zone de captage, rond-point EMG ou sur internet www.héritagecouture.net. Avec une réduction de moins 10% sur tous les articles. Faites-vous livrer en moins de 4 jours par DHL partout dans le monde. Ou contactez le 00221 77 643 80 59 ou le service commercial 00221 78 636 02 03. Héritage Couture, créateur de rêves. Nima pour Mango, Nima pour Mango. Ya manéol, yennel sara. Si mon gouttier dal n'a pas abordé la bagum. Altinaya, yallor mara. Fulle du gunava. Visa rek moi c'est mon problème. Mais grand Vissan! C'est mon grand Guinée! Qui reçoit? Mais grand, où est-ce que tu es? Qu'est-ce que tu as fait pour moi? Mais grand... Il faut que tu ne le laisses pas. Mais grand, comment est-ce que tu as fait pour moi? Pourquoi tu as fait pour moi? Pourquoi tu as fait pour moi? Mais où est-ce que tu as fait pour moi? Ah, moi, c'est là. Grand, je ne vois pas que tu as fait pour moi. C'est normal. Moi, je suis là. Tu es seul, tu es là. Tu es là, tu es là. D'accord, ok. Allez, oui, moi. Grand, je suis là, je suis là. Wesh. Boy wax ak man no goré. Man suma démé bay ték ak loxox sama may gu ñaawul ji lay ték loxox té fuma ték loxom ték ko ci res. Na muju tay nak goor ak goor taxaw nga may wax ay waxu ték loxox. Bu ñu kenen romone fi yaakar na mag doona am ñun sék. Graaw gis nga fi waxé. Bu mako wax lay wax ci sujet bu sensible ci réew mi. Xam ko ci dëkk bi bari di wax ték waxu ték loxox. Ya ci duggu kra. Man waxé ma fofu. Yow baat kéro lama la yoro lon xaaliss bama la yoro lon mam lu mu tibbi sama poos jox loxox. Graaw dama door kéro dama ñu sa gaal gis lias yi graaw. Xamne ya ci dara te nga ma beud grand wuy ma demé non tala ma bop té war na fé mëna am auto ta man awma auto nek fi di doser ka def yef pourtant gënuma jongama dé ndax misan bu bayyi won rek ma jënd auto ko ni mom di doser ni mom def na mo ray gay ndega ni sama ndé té ku bëgg auto am ko buñu kenn ray dina jënd auto légui bu sobé yalla ta ni ma ko waxé ran zero da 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 ban bob mom la lay jënd japp sama jàmbur sama bi jàmbur na def rek jàmbur gaare nga yaangi nos na def ma gis nga yaangi ci jàmb ma ngi gor gor activité way sa ba ñe rek jàmbur wa kay
dama la soxla won waaw ma jam xawma nak demal ma ñew fekk la ci bi yi dedet bay rek ma taxaw fi ma da nga joté tek ngone muku yow kérok problème bi rek la nga ko ba paré alhamdoulillah ci dessiné nga da nga ko dissé de ci dessiné ci sama kanam lolu kagn kumu doyo lenen dula doy deug la ko deug la ci jam ma ci jam nak alhamdoulillah ba amé nak yow xam nga lolu yoon la nga gis ni xam nga nak wax deug yalla yow sama mag nga te do no yaang te budul dara sax digënté mbissam ak alu dadi xam nga ni tamit wax deug yalla yow fi sa kër la wax moy indi wax wa gis nga kérok ñew na fi pour waxtaan ak yow mënuma wona waxtaan ak yow parce que lay fi nek manam bëgguma sama mbir siiw nitu sutura la ba jam waaw légui nak dama amone fuma demone di sétlu sa digënté ak allu dan don ta waxoma nak sa digënté ak allu waxoma dara man ma am yéene ak dila ñewantal ndax li ma yaatal fi don xalé bu am jom mané na dem pour sétlu la ndax xamnaane bëgg nga sa allu bébé bëgg na la graw lay xolal bama delu gala rek dima xol gaay numako tassé information ci internet bi rek ñu xol famu wax li nga wa taxol do taxol yo boy dal légui dal nak may menacer dal yo dal sa vase au lait ngeum bëgg def 1 2 3 nga ratuma lijeenti wuma la falé wuma la information yu partage ko nga xol ma ngi sédal nga ba ki no demal ba amul choono rek non t'inquiète man gis na ni ko boy beuri ligënté nga beuri nga ay dugg té dëkk bi min ngako waaw ligéy bi dal lém la quoi légui dal fani damay ñaanalaté damay joxé ay safara di mot ñu am ay rap ba lëré mba jamm nga gis rek magu jamm bo bëggé dégg dëgg dé amna def dé mune amna lu ci nekk dé sen digënté manam bo ci jogul amna yak ci bir ba tak gi du mëna am ban tak lol mariage bi mu la wara marié mamam ko mo jël bo wor ma liggé tamit ay def tam magu jamm oh dama lay wax rek xam nga man dama la ñëwon tal ta dama la bëgg mais xamna né digënté bi bo ci jogul sey bi du am dé lu leer la la wax nga baal ma nak sama rak nga wëlëré giñu yalla bolé man ak yow di digënté alu ak mbissam dafa yag yow xam nga lolu sama fit bi yeb dafa dem wa mais man xam nga nak magu jambo dañu waxtan rek man alu tamit kan mo wara mëna juk dem di yak sama digënté ak mom nañu waxtan c'est sa xel jamono dafa teure di ta dafa doy war nit nga lay re fek na bobu xam nga ta bima démé ci waji bimu ko xolé ba xolaat ko set ko ba setal tan ko néna ma goor la waaw ene de gor la du de damay ki damay lele bu may damay choroxan de fi le plein que le jetti de ya ngire sene jay de bravo grâce galé ni de kine ah galé bak ni ya moy ñal do commencer sa bop yow ko lu mu la fi def yow mu la fi changer bat ak ce 50000 mais nak mo dor lolou ko am lu xam dina def lolou ah wuy ba rek wax nga tamit kon legui dor legui yow kon non xol dekk bi ko nekkol ci walum njabar do fajj wala do joxe ay ñaan yaang ci erreur wa job bi lan la job bi lenn la dama bëgg nga may outal ay client VIP boko indé am sa pourcentage grand li nga wax ni nana de trop tok mu dox kessé sama cousin ñewon na fi bëgg ma tak indi xaaliss gu bari tek ko ci table bi ne daf may tak ma bañ ba mu indi sax ay problème familial sama côté yam yaay ak yoyu ciow li bari man nanguma sey ak mom mais xana tamit koku xalaatuma ni sama bokku la dal ali baba ku manar sama bokku la koku nak mo def sa digënté ak alu sey bi baña am mu bañ la tak ba bëgg du la bëgg sax gis bo maytuul yow ak alu dootule sax bëgg gisante waye lolou loxo def loxo man nako dindi ay yow tamit xana do ko ci dekk bi o ko rax amugo jamar sa kay ni day nek di wax ay yu serie nga japp sa ma orange da xaw man dama lay wax rek dama lay wax
dama lay wax dama am luma nakari ci sa digeunte ak Alu bo beugé deg deug lool la ko orange tamit suma amé luma nakari damay mar wa deglu rek man xam nga man wax deug yalla magu jambour man taluma dara man samay business la tal sama salon bi taluma lenen man setluuma stewuma ci serigne defuma dara jambou yalla top sama liguey lool rek la tal barki taluma dara man xawma yoyu yow nak rakku jambour yaangi gassal sa bop bammel aduna bi kan mo fi nek ta do dem ci serigne fi ñu ñaanal la han wala nga dem ci ma man yi ñu am luñ la défaral nga tok né pat yor sa association bu toy ni garé sa auto bi ta do défar sa bop te gis nga ni nga mel mashallah jono bi xam nga lan la souro bu kenn yek man nga ko géré gëss ci réseaux sociaux lepp la maîtriser mu ko so Facebook Instagram yepp la géré xalé jiine xam nga dañu dem serigne am duñu ci kër xam na lool lañuy wër Sénégal loolu fi dox grand bu mu dorré boy du mëna dor wa dara sama boy tay tub mu tepp rek di ñaanatu ha wala di ñaanal la tay nit dan ma yagga ñaf yagga ma ray ci ay ñaanatu Sénégal loolu ñu gëm feru serigne de luma la ci wax gëm man tamit rek sama ay fune dem na fa de na de yalla baax na kon baax na yow après nañ dégo wa baax wa mi ma baye dima def yi ci grand bi sat boss sama grand yawur allez boy wa xaar ba xaar ba xama yu ki won wa yo xol côté bi man am feri sax am ben client bu ma côté bi allez lu ci pexé lan mo ci pexé pexé bi ah man de amna sama wajjo xamantane sama mbokk la waye koku ay mbirum du laal souf ma la ko wax koku fekk na nit de mu yëkëti ko ha fekk nit ñak ben tankam mu defaral ko tank ku man ku ñak ñaari nopam mu defaral ko ñaari nop ñaari tu ñaari ba ken ñaari gemme manela bu la nexé mu tégal la ci ñenti yeen ayo ki mom kam fori la di mo ta nak du la laaj deureum ay sarxam mo doy war waye du la laaj 1 franc ndax dina ne ko nak yow sama rak nga ta yama yatal fi te sama mbokk la xoti ko def ko ci la may nak deug lool xam nga dafa am yo xamanteni jaruta wajal man paré na wax deug yalla yow mi ah ah mais tamit ñu waxtan nak alu jaral na ma lu ne alu dama sonu ci mom def ci mom lu bari ha ay sarxam dafa cher de day goma de ta mom bo jakarlo ak mom ne ko alu bebbe bala nga yeggali bebbe bi mu yeggal ko dadi la dadi ah dadi ali dadi d'accord mariage la mariage ci ñaari fan nañ dem mariage ñaari fan 2 jours lundi mardi lu mu goudi goudi dalay marier heure bo paré rek bu doone legui auto bi amna essence fess na paré nga yag na jeex na kon nañ dem nel cielo togal meme mu dugg ci biir am luma lijeenti ñew legui ñu dem ndax li luma ñor la fekk xalé yi genn may ma may ma may ma may ma ma mën leena jaay tuti manit am luma faraatu duggal nga jottu jaay fim toll ni waaw wax ma ñaata la ma fay may ma mi ñew kon ñewal gaawa gaawal lolo gëna neex kon kay man bu yabo ma lali boy genn may lali yen bandi wu len sax da ngeen di bandi bandi lu tax mu len lu ñuy bandé demuma fenn setlu wuma fenn fi la tok deg ngay wax ak didi nankan dafa am sama cousin buñ ma warona may bu meuna bu def ci man ay million ta nobu mako alu la nob comme nak alu jaral na la lu ne sa xaliss bobu jaral na ma sama beñ yi dañ Wa taxu je ça va way ça va bien ba son lo ci yoon way naaj bi mo xawa tangi tay deug bi mom fane ni muy tangé xaru may la ndox nga naan non may ban naan naaw ay taxu je dama lay sonal rek non non chete andu bu bax lon desan ba nga ngi dama jaxal rek ki allo wa cham wa boy livraison wa xaar xaar ma ngay ñew xolal non pour wax lolu yow tamit boy da nga tang nak dama won ben client ci côté bi ni à côté xam nga client yi da ngay dem ni waxtaan ak man lami soobi xam nga moy lolu mais ma ngay ñew ni ma ngay ñew ci buntu place bi jël ci ko xaar ma fofu ma ngay ñew vite fait kay ay ci ana client yi ñolay sonal ni wa gis nga re ñom da di lañ dekk ak man dañ may car carré rek Ah, sa nga ni mara lol na. Way bañ la sonal rek lay. Dafa tag de. Wa ma du kay man deug bi ni mi tangé fa ni mom. Way ma isi ni di daw rek taxu je bi lay. C'est bien. Baña tok rek. Am non la, rise na ba. Wa atu. Ba ba. Yo appartement nga lal de. Mom de la la defal ni ñoo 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 exit. Du deug. Barke Rasoul lay.
li yeb ndax lat ndax yow rek xana du tok waxtan rek yegal yegal chakawa kawa kaw togal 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 a les sumin sa dali baxna oui sumin dali baxna oui ma do mer da nga am kersa nak non aw ma kersa yo tamit sumin dali rek sumin dali nga tok baxna baxna nga bu gisee ma indi le fi bëggon dal da li da ci bax yeen say ñu ñew tok man ak yow xam nga xolante begelante bu ko defé ak yow mënon nga ma yone xaaliss bi mo gën nga may déplacer fi waaw waaw mënon la ko def nak waye dama la nam ban nam numéro namé motax na na la indi fi xam nga né lool jampul tawta deg ma gis waaw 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 té comme tay lako yalla yalla dogal nak nañ ko def tay rek hein motax mëna dal na la indi fi tranquille kenn du ñu dégg kenn du ñu xol bu ko défé hein sama xol bi dug na na rek yow loy def ni fédima wala bi waaw fanta moko mom fanta ma sa xarit bi voilà bi ramasser ram tarama waaw waaw amna numéro amna numéro ngay tarama kay bëggon na la wax sax mom dañ li japp ci combat bu baax ah bon waay daf may outal ay livraison surtout côté colobane bi nonou peter sen non jaay kat yoy yeb lamay bolé billahi machallah machallah ah kon xamane kon may japp ci combat non yow kay kenn du yow yow kay ya jël raw gadu gi ci yow kay voilà bi kuro moko mom kuro am nga numéro n'est-ce pas kuro ñay waaw nawo voilà kuro kay am nawo sa bon kuro livraison bi non ça n'a rien à voir avec livraison bi bi man malako may ci xol bu set guyu taxo de li dafa beuri yow tamit ñak ak dara dama la bëggoon bëggel rek motax man na la ki rek lol dong la bu ko defé man yow bu ñëwé fi ñu bëggé ñu def di def papa yaay papa yaay do ah kon yow dang ma iri fi dede dede pour lan te dem astaghfirullah yow atu dang ma indi fi pour lan dang ma indi fi pour fawé ma dede tak lolou wala yow xaaliss bi mal ayo yow ma ngi so comprendre ko yow 100000 francs yi ma la laaj yow mom motax nga irima fi ni gis nga man ku te na xalé jigéen yi gis nga fi mous du fi nané ñex la la wax gis nga sa xaaliss soxlo mako teyé ko oui ma dalal nak dalal lu tax nga indi la fi du leen ñoo dem sax man yow bay ma lan la loy def ni waxuma ben ndang man na la laaj ben affaire wa yow da nga fam fi Dakar am fami sax de ben pokhos la am fi ci mak sama gaay fofu kolo kolo bi ndessan wallahi mais tam nañ ko de non bul ki ci yoy sax non non fala japané à partir d'aujourd'hui am nga fi keur muy keur gi wala fi ma rag ma fi nek je suis seul du jëkër du dom légui nak do bëgg nga def ma comme sa yaay man ma def la comme sama dom fo liété ba euro an jot ñoo fi nga agsé noppaluko so ngeen dem contact matuko xol lool mom bayima jéggel lako rek man tax man na talibé dé man may xaar bëss bu rafet xaar jëkkeur ju baax sigir samay wayjur yow nga bëgg ma jël def ma lan dima asalo asabombe alhamdoulillah lima doon wax wallahi xol lima doon def ni yépp gomu ci daram doon la sélu xol nang nga mel jëkkeur bi nga doon wër mo ngi ni bu jéggi jabar ji mo doon wër mo ngi ni duma la jéggi limay def ni yeb diru mandat don la selu dong la souri moi lol dong la dama don selu xol wa dara wallay bu la nexé ni nga wax ma ñaata la won rek ma dal di la kay jox e souri ya tam fi su ñaata la won ka ko gëna xam ah way wax rek yow tamit 100000 la 100000 da jara ñangal ci lay ne bu guddi gi ma dem de ci sama gaay feulé lol mom bu ci sax ki lol mo fi jeex zinyo lol mom mala ko ñaan te yakarna di nga ko may waaw amu problème euro añ ci jotate ma jaar rek añ bit fay rek ki ma di ma xawte yow mom da nga bëgg gan mais amu problème may daw ci gaay waaw xama dem yobul li d'accord du courage waaw ok jere jere na xale bu am jom ga nak ki dafa melni ko yewu nak waye bu ko wéré wéré jaari ndari dina ko am yakam tu ma ci dara xolal contane ba dooral la ci li jarul konté ndax dama lay doli ñaf wa baana ma ngi dem hein ma ngi dem dem fan
té sa yi buma ko défaté sa ya may dégg lo duma lako défaré kay man kay dem momu jaxal do xaar ba nanum sét baxna hein raki ay mo biris nga dé hé fi la ma yalla doon xaar nak man ndek té ma ngi dogu duggal la ilaha illallah kana du mom la def la ilaha illallah man de li mo waré fayé fi joxna ko rek la allahu akbar bala kenn di baye yegg nañu moy déna nek ci neubu jambour war ko fay Mais ce que bëgg def ces finitions King Paints excina bu ngeen bëggé peinture bu am qualité tamulen King Paints bo peinturé bu mu rafet mën nga tok diiru ben at ñew raxas ay mur mu melni yang kay dooro peinturat ak King Paints am ngeen multitude choix couleur rax ci doli nak mën nga peinture tay ci ngone fanan ci tay ci goudi amna qualité originalité sûreté ak pureté bo des distributeurs quincaillerie ak entrepreneurs lajté len King Paints ñu kay gëna wowe peinture King bi King Paints nak 100% d'origine anglaise la King Paints le roi de la peinture Beauté Exquise revient avec les perruques américaines naturelles à des prix imbattables nena ko ko tane dimbalé woko bu ko geje gis bu ko laccé Beauté Exquise nga xamni xéewal rek lay indi dikat na indi lan ay perruques américaines naturelles li ci gëna bax moy perruque yi dañu mucc ayib rafet lool ba nopi ñu leen kay jaay ay prix yomb lu rafet ba paré yomb Beauté Exquise rek la am ñun Beauté Exquise ñongi Dakar ñongi Kaolack ñongi Thiès ñongi Mbour ñongi Saint-Louis ñongi Ziguinchor ñun wa Beauté Exquise bo bëgg jokk ak ñun da ngay wote ci 77 275 1535 wala 78 424 32 27 Beauté Exquise ay nan rek fa nek té lu baax rek la ñu bëgg té lu baax rek la wona la téléphone xamal na la Kodou Ndiaye yek na mbir mi ñew sa kër mom du manatu tane difa ñew ñewé ndax mën na no teuru Kodou Ndiaye mën na no teuru mën na bayyi ba mu leer ko ne ma ngi fay dem wala ma ngi fay waja dem mu ñew tok sa buntu kër wala togan bayyi ba ma dugg sa kër mu engagé ñu te xam nga ne loolu gatché la ci ñun ñaar ñepp de dama xam Kodou Ndiaye dafa capable jek bu capable la bis bu ma fekke sa kër japp ma mom ni yaw sax lay gëna may rir parce que fa lay tok nan da ngay nangu jëkëru jamm motax ma bëgg nak jamono yi han nañ stand by digënté bi nan relax rek nan ko stand by nank rek Kodou Ndiaye lu mu capable ma gën ko capable légui nak man sama problème moy Kodou Ndiaye nan la def ba yegg man suma ñakkon espoir tay ben ñak na ko 1000 parce que man comprendre ma lan mo wax Kodou Ndiaye sama digënté ak yow wala bok dafa am ñu tok sama kër di ma togaandi di xol heure boy dugg ak heure boy genn du yoyu yep parce que man comprendre tuma dara du yoyu yep didi gis nga jafé jafé yi ngay am ni yep jafé jafé yep du kenn ku dul sa jëkkeer ji nga tagol sa jëkkeer ci nga tagol mo la bawul yow da nga defé na yow nit bu la liggéey ni rek après da nuy dindi liggéey bi mu yomb ci wër ak ñaari wër du démé nonu dé man sama yaram dafa set wécc man xam nga né man damay bien bam saf duma né la dé ndax instant bi man waxuma la laal mais luma djégé sax mu yaq non mais man comprendre tuma bayiwul dé bo djugé ci li dac ci li waxu mariage bay waxu tak li ñew na téll ci sama kaw ñu né dé na way salon ba melni tulé ak malé tak gi mom day am de ana nga ta ha kay ka man am problème non da oui ma dara munu ko téré am Kodou Ndiaye xamna sama digënté ak yow dara damay xaar mu dal rek ndax jigen amna fu muy tollu dalay man wa lay xam nañu def yone ma sa localisation mo gëna gaaw man ma ngi en ligne ni wa yone mo ko ba ah lu kay mo gëna gaaw
sama yone sa localisation mo meuna xam tektal mom munu ci dara dalay wax dila reeral ba junior wa me ci lo nek yo ma ngi ni rek me yo ni nga def tay gis nga ko yo liro sama kanam ko dama la mere bu baax junior la toujours luñu waxante won ke da ngay jaar garle yo mo tok dila xaar gisuma la deguma la pour la gis nga ni ma ci ligey bi yawit di out luma duk duk rek yubu keur ga la moyen des choses nga jël sa telephone sax woma wala nga envoyer ma message gënu rafet nga fo deug la de bref lolou yep indi ma fi won tay livraison la lay yobul wala mom la lay jël correct da nga bëgg deureum ay way ji ko bañ deureum yawit yow mina yow mi doyoma la lolou yep atu sa mbokk la yo moy dawal katu charène ni tamit noko meuna laaje atu kay xam nga le sama mbokk la il faut ko nga waxtaan ak mom tax ta li ma gis mom du jam tanki yu mu jël ni jëmul kër te su ko téggu légui mu sang ndaw si japp ma di ma dajji dajje ci salon bi gis nga premier jour bam né salam alaykum ci salon pour caisse bala jël jox nangou nañ caisse gi ci yow yag na premier jour bam ñu yow né 14 gestionnaire du salon man né xana xey tok croiser la bras sama tank ak sama loxo ñu né dét na way ma am programme jël fa ben greffage né suma ñew andalé ko malheureusement ma faté andi greffage mu xey teug fa ras bu kenn mënul fecc né na greffage bi dañ ko sacc nek ca wax ja di wax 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 ñu né den na way mu né day indi gendal koku dem katu serigne la koy waxal ci jamono yi bam tuddu gendal koku ku mën serigne la da ko mën da jog ci bopam dajale seeni tour def len liste yobbu ci serigne mu defal ko lam koy defar mu baye ko sangoko soga ñew ci salon bi man ma la wax li deug la parce que bu ne ouli xolal gauche ouli xol gauche mën ko xolal droite mu xol droite man mom salon ba xam nga la fa nek croiser la bara comme doomu tuba dañ may may chaîne buñ mako moyu damay top biñu non li la nek ci salon bañ leena jog ci sen bop atu rek ki la top lu mu liggey suba ak ngor nak jox ko ta rek ki falé wu ko man xam na ci dara nax ta ñoy and dama wax ak mom ba sonu bayil ki nga yeeram ko rek ki neena duma deg motax tay mari faaw ma gis la rek wax ak yow li ba xam am nga ci solution non nga ko tay atu solution mo amagul ma atu dama waxa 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 wax lo wax rek atu teggi tegal la lenen bopam bi ni mi ndawé non la degeure bop néna ko premier jour bim ñëwé nan ma no boy bi dama yexi mom amour commencé di ki manako ki du sa morom ma suma sañoon waaw nga gëna waxtaan ak mom ndax ta nak ya fi mbokam dé di ngeen juggé dekk ba ñëw fi pour daan doolé atu ya ko mëna digël ndax ta tank yu mu jël ni waxuma sax lu mu lek mais lu mu yonne dekk ba sax du ko am mëno liggéey ci barab am barab boy liggéey nit ya nek fa say morom ne fa ku ne bëgg teranga nga wacc nonu sa bop lo duggé ak nen genné ci nen yow waxuma la fi kérok na na waji wowat na ma dima laaj xaaliss kéro sax ma audit dama fekk sama compte bi taxaw lu ci néwon 80000 xawma 80000 ya la ko envoyé yow fim ne ni mom mi ngi taxaw tem ne ma neena taxaw tem ne nan ko jox ben 200000 pour mu compléter lam la doon liggéeyal barina lan 200000 la lajat legui yow tektal ma man ma demal sama bop parce que xamna ne amo jot te sey mbir dafa beure yoy def legui tektal ma man ma demal kon di yow wolu man affaireu serigne dama ko gem ba du kuna lay bolé ak sama serigne dafa am ñumay liggéeyal ño xamné dama leena fonku respecté ndax buguma ko jaar ci souf fi nga tollu ci man la rek ma ngi yow dal ma xamné yow jabar nga wara doon que dama lay wax nak de koku du serigne xous ma ñap ay du serigne yoyu de dina la tektal ba fofu nga demal sama problème man parce que defuma dara mais jappal len na luma la mossa wax bo démé lol la lay wax jeexna tak yow bu la dara metti ma rek dama ko xam nobuko lol mom leer na nobuko daf koy lek rek mako rek lolay jikko nit nga bal ma da nga xulok rek ci xana xolo pour lan motax nga wax lolou dama xamne yeen jigen ni en general bu ngeen amé ay problème ak yoyou da ngeen di genn ku ne di waxal sa morom ak yoyou wallahi laaj rek junior yo xana ne ko sama doomu nday yo atu du sa bokk aussi kay waruma gis lo xamne jëmul kër ma ñew ci yow wax lako wala awma droit bobu ah kay sa wax yi ngay wax pour lan la sa jikko bi neexuma de li rek motax man ak yow duñu jubo da nga sof rek sama doomu nday la taxole li ñu wax fi da fi yam bëgguma sax mu yegna man ak yow gisene ba may wax ci ay waxam bi nang ko def nga gaaw nak jeexna bina jeexna ay way man ne fuma koy waxe ya mané won gennel sara biscuit nen dalu ciara altine ya jallor mara dem jinne duma mëna war karama ko yow
xamato dara da ngay fen yow ndeke do mara tootoma ciaw say curu cara dima soti saw day buru bara top say tek tal tal na sondel yon bi nga waxon tek na fanen bune bi nga waxon watna kondel gamatuma say wax dem na fanen feninen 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 gamatuma say wax dem na fanen feninen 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 gamatuma say wax dem na fanen def nañ bop bi yobbu xel mi demetul sa dom dañ ko jaba manatul job bi genn keur gi ne ci bopam dañ ko jaba feninen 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 gamatuma say wax dem na fanen feninen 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 gamatuma say wax dem na fanen def nañ bop bi yobbu xel mi manewon gennel sara biscuit nen dalu ciara altine ya ngalor mara dem jinne duma mana war karama ko yow xamato dara da ngay fen yow ndeke do mara totoma ciaw say curu ciara dima soti saw day buru bara top say tek tal tal na sondel yon bi nga waxon tek na fanen bune bi nga waxon watna kondel gamatuma say wax dem na fanen feninen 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 gamatuma say wax dem na fanen feninen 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 gamatuma say wax nak jop mo jop sama bop quoi parce que ni comprendre comment dara on luma digenté du soti mën lijeenti du soti fu muy bëgg dem duma mëna jox pour dem fa ambassade sax moo fa dé dem am luma gal encore ma déllu ci awma ci kan lay am confiance fi ko waxal mu wër la sama mag mo bokkol nday ak bay cheikh dem na lepp ko xaaliss ni ko nayam sama digënté ak yow mu sen ko jabat gaay buñu déllo buntu bi mu neex rek ñu accu dama jang ni dem ci uli mi may bëggëntel wër ma fa uli mi may commencé nand ba kon di amna ñu may commencé nand togaay bi yag na mais mënu ma dëkk ci fenn yi nak fenn mom fenn kenn mënu ko dundé comprendre ma quoi lima indi fi la nandul quoi ba légui moy tok sama bop bi ni quoi lutax man mënu ma réfléchir quoi et puis duma réfléchir dama melni nak duma réfléchir quoi man lutax man sama réflexion yi ma amone ak lima nandité won rëcc ma amul lu mu tawé ki no uli damay wax ak mom mom la beugantel bayma buma denk ko samay mbir ni ko ni la demé mom la meuna waxal mu comprendre ma xeyna mom dina am solution uli sax uli dafa bëgg aduna di ñot di sen wa salon bay di ma poukaré wo di doser fi légui ma wax ko mu daanu fi senkop sama kaw dé mom dafa bëgg ay affaireu sagu ah ko mu koy la meuna waxal quoi ou ma ta ou may tiddi de lolou lijeenti mu naw lolou lijeenti di sagal ci sa bop jox ko nit ñi xaaliss bi sey akele ñu naan café Touba seen ci mam borom Touba amna jar amna borom ko lay ci naan café jar do le akele ñu naan café Touba seen ci mam borom Touba amna jar amna borom ko lay ñaan kaas bo sama xaliss la soxla de mune mané sama xaliss la soxla nga fay mako damay dem awma jot am ak boy xana nga bala nga may lat xaliss nga nuyu mako atu nuyuuma sekkuma ak yow ay nuyu jox ma sama xaliss damay dem ah boy li nga waxe ni deugar na de man boy yow yag na la ci genné dama lay bayyi ba nga paré après nga jox ma ah lu xew lu mu démé ni taw sama yaay sax mo ngi lay gëreum way boy kérok ba moy ci genné atu gëreum mënteu mak sa yaay yow atu yow sa xamane da nga mëna fen yow yow ku mëna fenn nga yow atu fi nga ñew di layam layam yi naan ma non yeureum ma abal ma li c'est que sama rakki bi dafa febar dafa am ñul sol jol son ak lu ne nga wax ko mëna fenn di dajalé yow lo liggéey jox ko rakki yow dooru sax ko wax lolé sama yonewul ci kuma ko wax bu ko lijeenti jox ma sama xaaliss damay dem ci borom auto bi la dé bi waji war na ko tay joxat xaliss quoi yoruma deureum suma ton ki mo ko jël
Allô? Xolal. Wo mais gna auto bi tok do auto bi li ngay wax yépp waxuma ko la la wax. Yow xam nga da nga yabaté. Bi ngay ñëw fi di wax ak man li nga waxon ak li nga tam dara bokku ci. Deug la non gna bul mer defal na nga xam nga auto bi yow tamit. Non yow ya may teul la la wax. Man ma la wax yow ya may teul la. Sama mbokk yi dañu am ñun ay suñu ay mbokk yu nekk ba Casamance. Waaw. Waaw dama demone ba ay way yow dama soli lal na sa côté Gambie bi. Oui, xam nga rek bu yo ñëw fi sét wo len da fay ñang quoi. Oui. Ma la faté wona wo. Auto bi la bëgg nga atté moko bu mu gëna gaawé. Suba xolal suba wala gënaaw suba dina fa ñëw soldé. Mais est-ce que auto bi da la lër na bénn bis bo ci tek dang mako fay. Lim ko téy yépp dig mako fay. Man nga don wax dag ma tek beut mais nga ma soxore ta sa xaar duma neex la la koy fayé yow boy mad lumay lewetal sama kanam bi ah ok comprendre na ah yow gouss dal yeen def sa association ñoo di bëgg jël sama derby man boy na la wax ben affaire de xolal lu oude mënul ci derby mënul leel mako mo xaj may wax nga da ngay am lo expliquer yow ray ram lo wax boy da nga rew nak de boy yow atto gis nga bo ma moytu wul ci biir rew mi fi sa yaay lay wax waxo atto ngi dakaru di liggey waye dajalewul billahi lu am jox ko jigen ni bo moko wowe nga xamni man demula boy woos bi nga xamne day xey di konté ay potalamp amul ben njeriñ wa baxna tay am lo expliquer ah ma tay boy sama xaliss duma fi joge ta fayo mako ba baxna na xol ndax dima daf ci lo ci mon yow boy sama rak dama la faale yow yow bare moy commencé sax duma commencé duma yapp boy Daf sa dole boy fils. Yo la la. Mané wala faalé. Boy, xolal. Boy man ya nga la légum tawun dé. Mala xama na faar dé. Man yi nga def ni man anduma ci. Wa. Mala faalé yo. Mala tawono. Lé la yo lé la dara man xamna da nga mënu am gel. Kay melni jambo jom mi. Man mala yo man ma tawoto. Sama xaliss, ding ma fay wala do ma fay sama xaliss yow. Sama xale yow sama xale fay wala do mo fay sama xale King Benz, le roi de la peinture. ISBP, Institut Sénégalais de la Boulangerie Pâtisserie. Diva Shop Couture, la beauté s'allie avec le naturel. Héritage Couture, créateur de rêves. Pandista Soft et Beauté Exquise, Nyon Ndimaï, c'est une série Ndiabar. Altinaya, Ndialor Mara, Tamu Jinde, Kumamana Wara, Karamako Yau, Khamato Tara, Nagay Fani Yau, Ndakado Mara. Veninen, Kumatuma Sayo Akhtem Na Fete. Visa rek moy